bi fi ku tedd ki jóge ci atum 1927 juróom ci ay leeram ñoo ko wuutu ginnaawam ku nekk bay nga sa waar ci yoonu murit lii ab tënk la ci seeni xilaafa sëriñ Modou Moustapha moo njëkk a toog diggante 1927 ba 1945 ginnaaw bi mu dëgëralee bennoow yoon wi moo sumb tabaxub jumaay Tuuba ci jamono ju tar teg si waa njiitu réew mi dañu ko ne woon amuñu lu mën a indi jumtuwaay yi ba Tuuba ci noonu la sante taalibe yi ñu tabax yoonu saxaar gi ngir jumaay Tuuba taxaw bi mu fi jógee Sëriñ Fàllu moo ko wuutu diggante 1945 ba 1968 moom moo yeggali liggéeyu jumaa ji tuddee soroor bi Lamp Fall moo woote itam màggal gi ca Tuuba màggalu Kazu Rajab gi ñuy amal at mu ne ci moom la cosaanoo Baay Laat moo wuutu Sëriñ Fàllu diggante 1968 ba 1989 moo yokk jumaay Tuuba gën a yeesal dëkk bi ngir mu gën a méngoog jamono moo fa def itam mbooloo muy saytu waa dëkk bi ngir seeni doxalin méngoo ak li sëñ bi bëgg moom nag Sëriñ Abdou Khadr moo ko wuutu diggante 1989 ba 1990 Sëriñ Abdou Khadr ñu xam ko tam ci jiil yi moo doonoon imaamu Tuuba waraloon ñu koy woowee imaamu imaam yi Sëriñ Saaliw Mbàkke moom moo mujjee toog ci leeru sëñ bi diggante 1990 ba 2007 moom nag xilaafaam fës na ci dëddu àdduna jàngal xale yi mbay mu yaatu yeesalaat na itam jumaay Tuuba ay yoon génnub àddunaam indi woon na njàqare lu yaatu ci askan wi ndax moo doonoon leer gu mujj ci Sëriñ Tuuba waaye sët yi ñëw ginnaawam dalalaat nañu xelu murid yi